da ngeen di xool ba xam ñun itam ci biir l'islam bi nu wutee yeneeni tur xam nga l'islam bi itam fi mu ne kenn da nga naan nun nangam lan waaw bañ fit na tax du ma jaar ci tur yi waaye xam nga ñuy daanaka doo dégg ku naan man aslam naa muslim la déet am na yeneen tur ñii nasaraan yi ne nun nasaraan lañ ñeen ñu nit leneen lan waaw loolu la de waaw identité islam bi moom daanaka dafa xaw a réer boo ko waxee sax ñu ne ba tey parasanté go yow loolu nga def jullit ñu ne jullit lan jullit fan bokk fan waaw doyatut waaw sa carte d'identité jullit bi daal boo ci defee muslim doomu daal moom kenn xamul foo dëkkoon amoo nationalité kon waaw doxandem gis nga kon daanaka la dal ñee dugg na ci biir jullit ñi parce que boo gisee borom bi bari lool ci alxuraan lu muy tudd ahlu kitab yàlla teew rek di ñu léebal di ñu nettali seen i mbir de daf ñuy wattandikuloo dansé bi ñu tàbbi daf ñu koy wattandikuloo bañ ñu dugg ca la ñu dugg ñoom da wàcc gañ wàcc jàdd gañ jàdd lay bañ mu dal bi wax na ko wala takunu kallasina tafarraqu waxtalafoo min baadi ma jaahul gis nga daf ñu ko tere wala takunu ngalawaay bu leen mel na ñi leen fi jiitu woon waxtalafoo min baadi ma jaahul wa ulaika lahum azabun azim ñooñu naa leen mbugal mu metti gàll bu leen sa bokk wala takunu kallasina tafarraqu gis nga tafarraqu bu wutee tur keneen wut tur rek tàqalikoo ngeen ba ngeen tuddee muslim yéen ñëpp benn ngeen mais kii ne man nii laa tudd kii ne nii laa tudd kenn ku ne commencé nag défendre sa bos di wax ne maa la gën le di bàkk ngeen koy gisee kenn ku ci nekk fa mu nekk wutal nañ ko ay darajaak ay wayak ay lu nekk rek pour bàkk ko duufal ko wane ne moom bokkul ak benn moom waaw xam nga kooku du duñ mën a loolu boo fa nekkee de bokkoo ci sax da ngay mujj tuuti lool jotaay boo ca toog bu ñuy bàkk seen laju ne te yow bokkoo ci da ngay mujj jàpp ne kon yow nekkoo ci dara waaw parce que dañuy wax ne lépp moom lu baax lu nekk moom fii doomu la nekk waaw gis nga loolu moo ñëw te loolu ña ngi ko royee ca ñee gis nga yahuud yeeg nasara bi ñu fente dañ ne lan yadxulal jannata illa man kaana huudan kenn du dugg àjjana si nekkub yahud néewuñ illa man kaana musliman doon illa man kaana huudan aw nasaara nasaraan yi ñoom it ne lan yadxulal jannata illa man kaana nasaara gis nga fanatisme bi mu commencé andi kon léegi boo commencé fekk doo ca yem ne xëy na yéen li ngeen nekk baax na mayit ma ne ci lii waaye da ngay wane yow roog nga baax la waaw déviation bi loolu lañ njëkk andi fanatisme boo xam ne dootoo mën a supporter kenn dootoo mën a déggoo kenn borom bi ne tilka fu ñu waxee loolu rek borom bi da leen di dénoncer tontu leen ne leen tilka amaaniyuhum bu ñu sañoon de loolooy am ndax kenn ku ne la nga fental sa bopp jàppee ko diine boo sañoon moom rek mooy walaabal ndax nit ñi ñëpp fekk si la waaye qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin bu fekkee ne ngeen ku nekkul li ngeen nekk du dugg aljanna andi leen preuve bi borom bi toon leen balaa man aslama si aslama rek man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun fa lahu ajruhu inda rabbi wala xawfun alayhim wala hum yaxsanun ne ah kay dana dugg aljanna de man aslama wajhahu aslama fa huwa muslim ku jël boppam jébbal yàlla ba noppi rafetal jébbaliin wa kookee ak payam ma ngi koy xaar fa boromam te du am dara lu muy tiit wala lu muy ragal kon benn sikk bu njëkk bi mu ngi noonu xool leen loolu